asalaamaaleykum sama gars yi yéen ñi seetaan di ñu topp ci mbir si suñu chaîne YouTube bi di leen wax dal leen ak jàmm beneen yoon si chaîne bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee jàngal ma anglais ci wolof. Hello ladies and gents, hello dear followers, hello dear members, welcome back to our YouTube channel for learning English. di leen wax rek gars yi di leen jaajëfal di leen wax bu leen fàtte ngeen abonné. te bu ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche de notification bi nga xam ne vidéo buñ dugal rek ci ñu koy njëkk jot ci ngay bokk. Alright guys, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. bu leen fàtte ci mbir ngeen abonné bu ngeen abonné ngeen di partage vidéo bi ak seen xarit yi nga xam ne nii dañaa bëgg jàng anglais ndaxte seen bi ngir jàngale anglais rek ko tax a jël waaw. di leen wax rek képp koo xam ne nii rek bëgg ngaa jàng anglais rek mun nga abonné boo seetaanee ba pare ci mën nga bàyyi ñi commentaire ci boo amee ay commentaire yoo bëgg a wax waaw nga bàyyi ñi foofu mu ñuy wax bataaxal danañ ko gis danañ la tontu ngir fu mu ne nii jàng anglais lu war la ci ñëpp képp koo xam ne nii commerçant wala commerçante wala lépp loo mënta liggéey rek jàng anglais war na la. tey nag leçon bi moo nekk useful expressions in English moom moo nekk leçon bi useful expressions in English maanaam ay expression yu am solo ci mit la ñuy jàng. aywa ñi dem gaay. Where are you going? Where are you going? Where are you going? moom mooy foo jëm donc buñ na where are you going moom mooy foo jëm. Where are you going donc tey dafa mel ni dañuy jël moom moo nekk ci wàllum oto. waaw comme tey dañuy dem ci garage bi ñi laaj borom oto bi fan nga jëm wala borom oto bi laaj ma fan laa jëm. Where are you going fan ngay jëm donc foo jëm where are you going donc soo ma laajee foo jëm bu ma lay tontam na I am going to Dakar fekkee Dakar laa jëm I am going to Dakar wala ma ne la I am going to Touba wala I am going to Tivaouane I am going to Kaolack donc fu ma jëm rek dama na I am going to moo yokk fu ma jëm. I am going to Saloum laa jëm donc I am going to nga yokk fa nga jëm. I am going to Dakar moom mooy Dakar laa jëm I am going to Dakar. après client bi moom moo wax comme apprenti bi wax ko lii don't touch my bags don't touch my bags don't touch my bags bul laal samay bagage bags moom mooy saak donc mu ne nekk ay saak don't touch my bags bul laal samay sac wala bul laal samay bagage donc don't touch moom mooy bul laal. don't touch my phone bul laal sama téléphone don't touch my phone don't touch me bul ma laal boy don't touch me. don't touch my money bul laal sama xaalis don't touch moom mooy bul laal waaw. don't touch my phone bul laal sama téléphone don't touch my bags bul laal samay sac wala samay bagage. après client bi mel ni moo ñëw di ko laaj na ko how many seats are left how many seats are left how many seats are left ñaata place ñoo des how many seats are left ñaata place ñoo des donc seat moom day firi toog ba tey to sit moom mooy toog boo sit down moom mooy toogal seats moom mooy ay place how many seats are left ñaata place ñoo des. après mel ni chauffeur bi dana ko the car is full the car is full the car is full the car is full moom mooy oto bi fees na wala oto bi daa fees oto bi fees na booy the car is full full moom mooy lu fees waaw. the room is full néeg bi dafa fees the room is full the room donc room moom mooy néeg ba tey wala nga ne bedroom moom mooy néeg full moom mooy fees. move your hands comme ça ma dugg ci oto bi dende benn client mu teg loxom bi foofu ma ne ko boy move your hands puusal sa loxo move your legs puusal say tànk donc move your hands puusal say loxo wala nga ne ko puusal sa loxo. boy move your phone puusal sa téléphone donc bay ma ciy toog ma ne la move your phone don't move my phone bul toxal sama téléphone. aywa client bi ñëw comme période bi ñu nekk période tàngoor bi mu ne ko put the window down
put the window down moom mooy wàcceel weer bi donc weeru oto bi la koy wax wàcceel weer bi put the window down put the window down put the window down moom mooy wàcceel weer bi put the window down put down moom mooy wàccee wala teg donc to put moom mooy def donc buñ ne la put on moom mooy donc sol boy go and put on your clothes demal nga sol sa yére put the window down añi jaan beneen expression put the window up put the window up put the window up donc put moom mooy loolu donc put the window up moom mooy yéegalal verre bi comme muy ngelaw nga wax ko chauffeur bi ne ko yéegalal verre bi waaye dafay xaw a ngelaw put the window up put the window up waaw put the window up put the window up window moom mooy fenêtre donc lu ñuy wax ci wolof fenêtre donc fenêtre moom mooy window I am getting out here I am getting out here comme client bi wax ko chauffeur bi ne ko fii laay wàcc I am getting out here I am getting out here to get out moom mooy wàcc I am getting out here I am getting out here fii laay wàcc I'm getting out here I'm getting out here fii laay wàcc waaw fii laay wàcc moom mooy I am getting out here wala nga àndal nit ki ngeen di tukki nga ne ko fii laay wàcc drop me here drop me here drop me here drop me here moom mooy donc drop me here moom mooy wàccee ma fii waaw wàccee ma fii comme nit ki di la yóbbaale nga dem ba ci kanam na ko wàccee ma fii baax na drop me here wàccee ma fii wala may ma fii drop me here maanaam moom mooy wàccee ma fii wala nga ne ko may ma fii drop me here drop me at the hospital drop me at the hospital drop me at the hospital du hôpital mais hospital may ma ci hôpital bi drop me at the hospital may ma ci hôpital bi waaye chauffeur drop me at the hospital drop me at the hospital moom mooy may ma ci hôpital bi donc hospital drop me here wala nga ne ko drop me at the hospital drop me at the station may ma ci station bi drop me at the station aywa ñi dem ci benn expression mu ne ko give me my change comme ça client bi buy waaj a wàcc wala mu wàcc ba pare nag wax chauffeur bi ne ko jox ma sama weccet give me my change donc change moom mooy weccet give me my change jox ma sama weccet donc fekkee da nga kii bi amul naka chauffeur bi amul weccet nga bëgg ko wax garder kii bi you can keep the change I don't have change donc chauffeur bi moo ko wax I don't have change moom mooy amuma weccet I don't have change boy amuma weccet I don't have change I don't have moom mooy amuma I don't have money amuma xaalis I don't have money amuma xaalis I don't have a house amuma kër donc I don't have change moom mooy amuma weccet aywa guys thank you for listening to me thank you also for watching the videos again don't forget to subscribe to share the videos with your friends who want to learn English di leen di jaajëfal rek beneen yoon guys si déglu bi ak seetaan bi di leen wax rek bu leen fàtte ngeen abonné ngeen bës cloche de notification bi di ngeen ni partager vidéo yi ak seen xarit yu nga xam ne ni dañaa bëgg jàng anglais aywa guys see you in another class and take care of yourself